tey dañu ñëw si mbir mu am solo muy le reflux gastro-œsophagien reflux nag bu ngeen ko déggee mooy boo lekkee ba noppi ndox moomu di jugewaat si biir bi di daw di yéeg si kaw moom la ñuy wax reflux lu koy indi nag mooy lekk yi nga xam ne da nga koy lekk te mu am acide xam nga lu mel ni limon bi tey dafa am acide bu fekkee da ngay am un problème gastrique boo lekkee acide boobu mooy indi reflux bi bu lekk di yéegee nag à force muy yéeg dina dem ba dafay irrité day yéeg ba si œsophage bi mën na dem ba irrité di jox œsophage bi buy répété wu te jëloo benn mesure wala changé wu sa lekk di ko ne di jël yu épicé yi bu yàggee mën na indi ay brûlure ay lakk-lakk nga xam ni œsophage moo commencé di irrité wu dafay indi li ñuy wax l'ulcère de l'œsophage ñu bàyyi xel baax lii wutale œsophage boobu ak estomac bi mooy mbax gi mooy que ne mbax gi yàlla daf si lal tapis loo xamante ni tey boo lekkee ñoom ñooy protéger biir bi ba du lakk acide bi jóge si lekk du ko lakk mais loolu œsophage bi amu ko li ko dalee fii sternum ba si kaw amul tapis boobu moo tax saa yu liquide yooyu yéegee rek bu yàggee dafay lakk œsophage bi irrité boo ma koy irrité nag bu yàggee dafay indi li ñuy wax ulcère kon loolu mat na bàyyi xel moo tax baax na booy souffrir de ces problèmes là ay jafe-jafe reflux yooyu muy lakk dënn bi war nga xoolaat sa lekk wàññi épices yi wàññi lu niin trop wàññi acide yi aussi loolu moo lay may jàmm na tax ba boo lekkatee même bu reflux amee lu lakk œsophage mais dafa am benn mbir saa yoo demee parce que nit ki toujours da war di seetlu ndax réaction mën na commencer si niveau 1 ba si ak mu dem niveau 2 ba si ak mu dem niveau 3 mais saa yoo demee ba gis ni saa yooyu dem bay replier mel ni kuy sëgg da ngay sentir douleur soo demee ba tëdd guddi gi sentir douleur au niveau poitrine saa yooyu lekk muy commencer am jafe-jafe pour jàll mel ni œsophage dafay fasu war nga dem xool sa bopp xam ni mu ngi bëgg a jur leneen ndax metti mën nañ ko comprendre mais bu demee ba boo sëggee sax mu metti boo defee effort boobu mu defee mouvement boo siggee wala nga fuddutu yëg douleur booy lekk muy am jafe pour jàll war nga xam ni jafe-jafe nga bëgg a am war nga dem nag xam ni urgence médicale am nga seeti docteur mu xool ba xam lan la te boobaa def philosophie dafay nekk lu nécessaire pour ñu xam exactement lan la kon lekk dafa baax a surveiller te ñuy lekk baaxul ñuy jaxase waxoon naa fi keroog lu ne la ñuy jaxas ci nii lu ne la ñuy def si ci nii xorom si ni ñu xoromee donc jaxase yi warta ànd même les fruits sax si boppam pomme bi tey jii mi acide la kii fruit acide la kii fruit doux la muy banane bi mënta ànd ak limon bi ndax acide la ak doux mais kii di acide bi mën na ànd ak lii nga xam ne mi acide la kon yooyu boo ko xamul da ngeen di problème kon waruloo lekk banane ba teg si limon wala nga lekk banane teg si day poser problème kon yooyu dafa baax xam ni ñuy lekkee togg yi aussi ñu xool ni ñuy toggee te it boo amee estomac nee naa leen estomac ak reflux gastrique saa yoo ko amee sa biir moo lay orienté man du ma ne diw nit bàyyil nangam déedéet dama naa la rek lépp loo xamante ne ginnaaw bi nga ko lekkee sentir nga douleur wala jafe-jafe la remonté acide baaxul si yow kon nit ki mooy faj boppam ndax nit mën na am estomac nga am problème estomac te dinañuy supporter limon ndax limon bii ngay gis nii am na principe actif bu ne si bi wax day faj ulcère mais dañ boo amee ulcère da nga koy xaw a éviter ndax reflux gastrique bi muy indi day yokk acidité sécrétion acide kon loolu mat na xam kaani même chose am na ñoo xam pourtant kaani boo amul problème ulcère kaani dafa baax day dëgëral sa deru biir ba nga xam ni ulcère du la yomb mais boo xasee ulcère doo mën a jël kaani baax na xam kon ñu contrôler lekk yi toog contrôler togg bi aussi loolu mën nañu dimbali ba ñu mujj si lii di reflux gastrique boobu su ñëwee si
solution yi dañ leen tegtal ñaar benn bi mooy jinjeer ak lem bu amee jinjeer rek sa loxo ba mu fees da nga koy dëbb def ko si litre ndox yëngal ba mu far nga segg ko saa yoo lekkee da ngay xel genn wàll kaas ku lem naan kooku boo ko day jël ginnaaw bi nga lekkee ndékk añoo la reer yàlla mën na leen dimbali ba nga mucc si remonté yooyu wala mu saafara ko beneen bi mooy nga wut ñett yi xasum béer xasum sump xasum bépp béer sump mbépp boo amee bu nekk ñetti xas fayal ko ba mu sew nga baxal ko si litre ndox bu baxee fukki minute nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo reer fu mu fekk reflux bi fa la yem si kàttan yàlla ñëw si question ni ngeen tey ku njëkki neen daal moom dafa gént gis nag ak doomam nag la gént bu jigéen mu ànd ak doomam di dox dañ lay won sëy bu war a am si at mi te bu sëy boobu amee si kàttan yàlla ëmb dana si jugaale loolu lañ lay won ñaareel question bi ci neen daal dafa nekk nitu yaram bëggoon lu ko wàññi tegtal yi bari na mais premier tegtal bi mooy di jël lii légume ak fruit waaw légume ak fruit moom boo ko dee jël suffisamment di naan ndox lu bëri tey jii bala ngay lekk nga naan ndax boo la ngay lekk soo naanee sa lekk dafay wàññi bu lekk wàññi ko poids wàññeeku wàññi gras bi wàññi suukar si wàññi pâte yi soo ko defee rek ndax suukar dafay transformé nekk graisse boo paree loolu nag nga wut jinjeer ak limon si boppam jinjeer ak limon boo amee jinjeer rek def ko jus soo tibee sa loxo ba mu fee def ko jus si 1 litre d'eau saa yoo lekkee da ngay xel genn wàll kaas jël ñetti doomu limon fajal ko si naan boo koy def boo ndékkee boo añee bari si kàttanu yàlla digal naa ko nit en 20 jours mu perdre si juróomi kilo leen tàggu fii bul fàttee abonné bul fàttee abonné